salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi nga xam ne ñu ngi topp suñu émission bi di ala ma'dubatil Qur'an muy taxawu seetlu yi nga xam ne ñu ngi koy amal ci yenn ci ay aaya alquran di ko ànd ak suñu cheikhuna cheikh Ibrahima Khalil Lo kon ñu xam ne ñu ngi ci suñu ñeenteelu jotaay bi kon cheikhuna bismillah tafaddal mashkuran ma'jura. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala amma baadu mbokk yi ci suñu darsu ñeenteel ci ala ma'dubatil Qur'an bi nga xam ne dañ ci tadabbur ayatin min al Qur'anil karim tey ñi ngi ànd ak yéen tadabbur seetantal aaya fukk ak aaya fukk ak benn ak aaya fukk ak ñaar ci suuratul xujuraat fi nga xam ne suñu boroom tabaraka wa taala ba tey daf fi melal ñan ñooy ñi gëm yàlla dëgg-dëgg mu jokkoog suñu dars bi jàlloon boroom bi ne innamal mu'minuuna ixwatun ñi gëm yàlla rekk ñooy ay bokk kon gépp mbokkoo goo xam ne du ngëm yàllaa ko lal loola du mbokkoo dëgg-dëgg waaye itam ñu xas gëm yàlla faw dañoo war a bokkoo dutuñu xeebante dutuñu doye dalante waaye dañuy nekk ay bokk yoo xam ne ca xol bala bokk ngay nekk loolu nag kon ci ngay dégg ne kon képp koo xam ne andi nga ci diine lu lay féewaleeg ñeneen ñi lu tax doo mën a ànd ak ñeneen ñi gëm yàlla ne yow loola kon boobaa yow yaa génn ca bokk ga fent ci diine loo xam ne loola ci ngay jàppe nit ku ca ànd ak yow ci ngay bàyyee nit wala nga ñàkk koo jàpp ci ñàkk nga ànd ak yow ca loolee nga xam ne yow yaa ko andi ci diine loolu ku ko def bu boobaa yow génn nga sa bopp ci biir bokk googu bokk gi nag dafa doon loo xam ne doomu aadama yi mënuñu ko amal seen bopp yàlla moo leen ko baaxee moo tax mu ne fa asbahtum bi ni'matihi ixwaana mujj ngeen nekk ay bokk ci xéewalug suñu borom tabaraka wa taala ndax bu ngeen dépassé woon li ci kaw suuf lépp du ngeen mën a bokkale ay xol kon yàlla moo leen ko baaxee boole seen xol yi yéen ñi gëm yàlla te wéetal yàlla te boolewu leen ca dara ñooy nekk ay bokk mu digle nag ne bokk kon na ngeen ko yéwénal fa aslihu bayna axawaykum te mooy bu leen def lu koy ayibal wala lu koy yàq wattaqullah la'allakum turhamun te ngeen nag lu ngeen ciy def rek na ko ak ragal yàlla lal bu kenn def ngir moroomam defut wala lañ ko defal a tax muy def déedéet waaye bokk gi lu ci waay di sàmm ci rafetal rek na ca wut ngërëmul boroomam ndax nee na loolu kat mooy tax ngeen yeeyoo yërmande yàlla borom bi nag daal ñuy limal yi nga xam ne moom lañu war a wattandiku nga xam ne dafa doon yoo xam ne day yàq ak bokk mu ne yaa ayyuhal lazina amanu laa yasxar qawmun min qawmin wenn xeet ñenn nit bu ñu xeeb weneen xeet wala ñuy xeeb ñeneen nit bëgg leen a xeeb ngir lakk wu ñuy lakk wala seen deru yaram wala fu ñu dëkk wala seen am-am wala seen xam-xam wala seen tolluwaay ci jamono nag nekk kilifa doon sax ñu ñuy yilif loolu wërta tax ñuy xeebante ndax nee na kat asa an yakunu xayran minhum kookee ñuy xeeb ngir jàpp ne dafa am lu ñu ko ëppale ci mbiri àdduna yi nee na mën naa am sax moo gën ñi koy xeeb fa suñu borom wala nisaa'un min nisaa mu ne ay jigéen itam bu ñu xeeb seen moroom yi jigéen ñoom itam ak la ñu leen mën a xeebe lu mu mën a doon rek moo xam judd la moo xam am la moo xam pal la moo xam daraja la lu mu mën a doon ka ca des amu ko fii ci àdduna bu mu tax nga xeeb ko bu mu tax nga ñàkk ko mbokkoo asa an yakunna xayran minhunna mu ne jigéen ñooñee ñuy doyee dal ak a xeebkat mën naa am ñoo gën ñi leen di doyee dal ak a xeeb fa suñu borom mu ne wala talmisu anfusakum
bu leen di sikkal di ayibal seen bopp te bu ngeen ko defee seen bopp mooy ngeen def ko seen mbokk ndax sa mbokk loo ko def rek sa bopp nga ko def moo tax mu ne kon bu leen di sikkal seen bopp wala tanabasu bil alqab bu leen di jël ay tur di ko tuddente yoo xam ne tur yoo xam ne doyadal ak manquil lañ ca jublu bi'sa lismul fusuqu ba'da al iman wa man lam yatub fa ulaika humu zalimun nee na tur woo xam ne turu kàccoor la kenn waratu koo tudde kenn koo xam ne gëm na yàlla ku xas dugg ci ngëm yàlla gi ak nu meloon bu jëkkit tur yooyu kenn waru ko andiwaat di ko tudde ak di ko doyadale koo xam ne yaa ngi ko doon defe nag te nee na tuuboo ko na nga xam ne yow bokk nga ci ñi tooñ seen bopp borom bi dal wax ne yaa ayyuhal lazina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann yéen ñi gëm yàlla wattandiku leen lu bari ci njort yi inna ba'da dhanni ismun ndax yenn njort yi kat bàkkaar rek lay jur kon njort lu ñaaw bokk na ci li yàq ak bokk wala tajassasu bu leen di yeddoonte yeddu itam te mooy ñàkk a wóolu nit ki bay jéem a luññutu ay mbiram di ko jéem a déglu wala di ko jéem a gis foo xam ne du yëg ne yaa ngi koy gis wala du xam ne yaa ngi koy déglu wala yaxtab ba'dukum ba'da mu ne ñenn ci yéen itam bu ñu jëw ña ca des bu leen di jëwante jëw toog fi barab di tudd nit fu mu nekkut loolu day yàq ak bokk su demee ba yëg ca dara rek loolu dana yàq bokk te fa ngay jëwee su fekkee ab rambaaja fa ne moom dana toxal la ñuy wax yóbbu ko ca kooka su ko defee nag bu boobaa ab diggante bu yàqu lay indi borom bi ne ayuhibbu ahadukum an yakula lahma aqihi maytan fa karihtumuhu suñ borom misaal nu jëw ni mu ñaawe ak ni mu mata moytoo mu ne ndax kenn ci yéen bëgg na lekk yàpp mbokkam fekk mu faatu mu ne fa karihtumuhu loolu day bañ ngeen ko kon nag wattaqullah inna allah tawwabur rahim na ngeen ragal yàlla mboolem lu ngeen def rek na ngeen ci lal ak ragal yàlla te bañ cee sédd seen morom ndax loo sédd sa moromum nit rek loola bu boobaa dootoo ko sàmm waaye fekkee nag yàlla rek nga ci xool moom nga ci ragal loola bu boobaa moom doo xool nit ña nga séqal ñoom ban taxawaay lañ am ci yow suñu borom nag nee na kuy baal la ku jégglu ku tuub mu baal la te itam ku am yërmandale kon mbokk yi melokaan yooyu nga xam ne moom la suñu borom lim ne mooy tax mbokkoo gi munu defaloon ci ngëm yàlla duutu mat te mooy di xeebante ak a sikkalante ak a doyalante ndax xeeb mooy ngànnaay bi doomu aadama di utiliser ngir not moroomam doomu aadamam moom la borom bi waxoon ca Firawna ba mu bëggee yilif nit ña daf leen a xeeb daf leen a doyadal fastaqaffa qawmahu fa ata'uhu nit buñ ko yàggee doyadal di ko yàgg a doyadal day mujj gëm ne dafa doyadi ba nga xam ne ka ko doon doyadal léegi lu mu ko sédd rek da koy naw lool moo tax borom bi loolu la njëkk a tudd ci yi nga xam ne day yàq ak bokk mooy xeebante xeeb aw nit kon xeebante ak sikkalante ak ñaaw njort ak jëw ak yëddu yii daal la borom bi tabaraka wa taala wax ne buñ ko moytoo rek mbokkook lislaam gi mu defal day sax te mooy tax ñu dund ci àdduna ci jàmm dimbalante kenn ku nekk yéene sa moroom li nga yéene sa bopp kenn ku ne la nga mënul te sa moroom man ko nga jariñoo ko ci moom ëllëg ñu bokk texe dugg aljanna ñi borom bi wax ne wa nasa'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan gis nga bu ñuy dugg àjjana ay bokk la ñuy doon ala sururin mutaqabilin bu bokk gi nag day fekk ñu garder ko fii yàquwul ba ñu yóbbaale ko ëllëg bokk googu la ñuy ànde dugg biir aljanna yàlla na ko yàlla defal wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in barakallahu fikum cheikhna kon mbokk yi loolu moo doonoon suñu jotaayu ñeenteel ci ala ma'dubatil Qur'an ba beneen jotaay insha allahu taala barakallahu fikum wa ahsana ilaykum